waaw salaamaaleykum moi Jebou 221 ginnaaw bu ñu la nuyoo di nuyu sa ay abonné yëpp ak mbokki internet yi ñu ngi lay gërëm bu baax ci jox bi ñu jox kàddu di rafetlu aussi taxawaay bi liggéey bi am na solo vraiment ñu ngi suivre li ngay publier yëpp vraiment di la souhaiter aussi bonne continuation donc question bi mooy nan lañ gisee élection yi fii Kër Mbir. Bon, alhamdulillah, commencé nañ ko ci jàmm j'espère depuis 8 heures nit yi ñoo ngi fii li ci xaw a doy war rek mooy gis nañ faible représentativité comparée par rapport ak élection municipale yi mais loolu dañ koy comprendre ndax nit yi dafa mel ni dañu comprendre gul enjeu yi mais tamit ba tey xaw nañ am satisfaction ndax ba tey nit yaa ngi ñëw te am nañ njortul rafet ne balaa ñuy tëj bureau yi nit yëpp dinañ ñëw. ndax bu ñu fàttali ci période nawet lañ nekk ci village lañ nekk aussi dafay am travaux champêtres yoo xam ne nit yi faaw ñu dem ci xam naa bu jógee ci loolu xalaat naa ne dinañ ñëw bu loolu weesoo aussi ñu ngi ci période exploitation mango bi aussi donc dama jàpp ne nit yi dañu occupé mais am nañ joxtul rafet ne fii ak ngoon daal dinañ gën a ñëw ci kàttanu yàlla. waaw kay surtout loolu parce que man bureau 3 bi ma nekkoon dama seetlu ni élection municipale yi passé mën na ni fajar teel nit ñi dañ fee ñëw boobu cour école bi dafa feesoon dell mais gis nga instant yi lii xam nga ne wuutan ak élection yi jàlloon parce que kenn nekku fi des fois dinañ toog lu mat 5 minutes jàpp 10 minutes doo gis kenn dugg wote si waaye comme ni nga ko waxee ñu ngi am yaakaar ni jombul fi yoog ngoon incha allah nit ñi dinañ ñëw wote si massivement incha allah mais li ma ci gën a jaaxal gis naa ñoo xamante ni parce que comme tey élection la pour man liggéeyu manga beeg yooyu sax day pause mais mu xëy ci garage bi dajeeg ay nit ñu dem ndekk ñoom ñu ngi waaj pour daggi manga wa ni affaire kat yéeme na mais doy na waar incha allah léegi lan nga yaakaar ni moo waral loolu nit ñi dañoo foog ni élection yi dañ koo joxul yitte wala lan moo xew foofu daal ba nit ñi négliger élection yi te yaakaar naa yi moo gënoon a jara fonk loolu mën nañ yoo xamante ni mën na ni mën naa ni moo gën a ñor ci mboolem élection boo xamante ni dina am fii ci réew mi ndax nan xam ne ñi niy tànn ñooy ay député yoo xamante ni ñoom ñoo war a jàllale luwaay waaye ñoom ñoo war di rejeter luwaay tam kon lan nga yaakaar daal ni moo waral ñàkk teew nit ñi heure bii waaw loolu mën nañ ko comprendre ndax bu ñu xoolee élection municipale yi passé fii suñu dëkk Kër Mbir Ndaw dafa amoon candidat donc candidat boo xam ni nit yëpp dañu jugoon ànd ak moom bon élection législative yi ñëw duñ ko ragal a wax dañ koy wax mu c'est pas mu transhumé jugee bokk gis-gis dem Benno Bokk Yaakaar donc loolu nekk je ne sais pas xamu ne tuddee xaw ma déception c'est certain xaw ma donc loolu dina waral nit yi ñu bëri man bokk en fait man jot naa discuter ay nit ñu xamal ma ni ma man moom du ma voteel tel parti ou tel parti te ki ma doon voteel moom moo tax may voté léegi dem na feneen donc du ma jaral may voté donc loolu paramètre la boo xam ne mën nañ ko analyser ni moo waral taux de représentativité bi xaw a ndaw beneen bi aussi mooy nit yi comprendre ñu bu baax lan mooy enjeu élection législative comparé par rapport ak présidentielle ak municipale parce que li ñu idéologie bi ñu am mooy député yi boo leen voté lee seen bopp lañ fay nekkal et puis troisième paramètre bi ma yaakaar mooy les députés de notre département nit yi xamuñu leen donc loolu aussi ñetti paramètres yooyu daal mooy li waral faible taux de représentativité bi mais toujours est-il que ñu ngi am yaakaar que ne nu ñu gën a dem daal nit yi dinañ gën a ñëw am nañ ci yaakaar bu baax a baax waaw bon bonjour chers internautes bonjour tout le monde bonjour chers abonnés de Mawahibou TV. Comme vous l'avez constaté, nous sommes ici à Kër Mbir Ndaw dans le cadre des élections législatives. Nous sommes en train de remplir notre devoir citoyen. Il s'agit de voter pour notre constitution en quelque sorte et notre législature. Donc la question à savoir le faible taux de représentativité, et je pense que cela est dit par le fait que nous sommes en période hivernale et nous sommes aussi dans un village. Donc nous ne sommes pas sans savoir que la population a d'autres préoccupations, à savoir l'agriculture et ainsi
nous sommes en pleine période d'exploitation des mangues. Donc c'est nécessaire que les gens puissent avoir une pleine occupation. Mais on est toujours confiant qu'au fil du temps, les gens vont venir. Donc d'ici ce soir, je pense qu'ils finiront leur travail et viendront nous rejoindre, Inch'Allah. On a l'ultime conviction que le taux de représentativité va augmenter d'ici peu, Inch'Allah. Donc la question suivante était: qu'est-ce qui explique la faible représentativité? Je pense que cela est dit par le fait que vous n'êtes pas sans savoir que lors des élections municipales, on avait un candidat qui est natif de ce pays, de ce village, excusez-moi. Et les gens votaient juste pour cette personne. Tel n'est pas le cas pour les élections législatives. Alors, on a pu entendre un transhumance du côté de notre cher maire, que je respecte beaucoup, que je salue au passage. Les gens disent qu'il a plutôt transhumé pour aller rejoindre une autre partie que je ne peux pas citer. Et du coup, certains se disent ne pas vraiment venir voter pour cette partie. Et ça, je pense que c'est compréhensible. Parce qu'ils se sentent, je ne sais pas, déçus ou trahis. Je ne peux pas prononcer pour aller trop loin dans ce qui se passe ou bien les mécanismes. Mais en tout cas, je pense que cela aussi explique cette faible représentativité. J'en ai parlé avec une personne qui m'a dit qu'il ne va pas déplacer pour voter tel parti ou tel parti pour toujours dans le but de ne pas citer un parti. Mais en tout cas, cela explique cette faible représentativité vraiment. Donc je pense que c'était tout. Et toujours, je garde toujours espoir que d'ici ce soir, on aura encore plus de personnes et le nombre de votants va augmenter, Inch'Allah. Donc merci Mawahibou TV. Je pense que c'était tout. Assalamualaikum wa Kër Mbir Ndaw maa ngi nuyu waa commune bi yëpp di remercier électeurs yëpp parce que élection yi déjà ñoo ngi sant yàlla lépp mu ngi jaar ci jàmm ak salaam loolu jar naa sant ndax boo xoolee fii depuis campagne bi ba léegi yëf yi yëpp ñu ngi koy def ci jàmm ak salaam di respectante aussi di joxante cër. Donc loolu dañu war a sant yàlla parce que affaire bi fair play la élection yi day jàll ñun ñoo fi des ay dëkkandoor lañ ay mbokk lañ loolu jaar nañu bàyyi ci xel trop. Beneen bi tamit damay remercier samay collaborateurs dañ doon def tournée d'évaluation pour xool la situation ñoo ngi jógee bureau bu Jëllëg Olof après Jëllëg Olof jaar nañ Ngadiaga donc tey instant yi ñoo ngi Kër Mbir gis nañ ni tamit Kër Mbir les choses se déroulent correctement amul benn jafe-jafe loolu sant yàlla la. Maintenant lu ñu ñaan aussi nit ñi nañu génn voté ji nañu génn parce que génn bi tamit ba léegi dafa des xëy na fii zone agricole la nit ñi ñu ngi ci tool yi mais xam naa fi ak ngoon dinañ ñëw. Beneen bi mooy ñoo ngi remercier les jeunes de Kër Mbir Ndaw surtout équipe Samba Diop ak ñu mu àndal yëpp donc ñoo ngi leen di remercier ci taxawaay bi. Loolu tamit di ngeen ma may aussi ma remercier samay collaborateurs surtout ku mel ni Birane Ngom mooy le chargé des élections moo yor wàllum élection Matar Si mi ma àndal nii responsable wàllu la fii ci commune Noto Baba Mbeng moo ñu nekkal fële Ngadiaga donc Cheikhou Thioune tamit c'est un mandataire à Sëgal Samba Diop moom moo nekk fii Kër Mbir ak ñoom Médoune yëpp donc dam leen di remercier di wax ni élection yi nañ ko def ci jàmm ak salaam jarul yéen nii ku nekk da ngay voté nga dem toog nga xaar résultat bi lu ñu la wax nga xam ni loolu nga am donc loolu dafa am solo trop. Beneen bi tamit dañuy ñaan ñun waa Yewwi ak waa Wallu ñi gagné élection yi tamit parce que am nañ projet bu am solo ci Sénégal dañoo bëgg a defar Sénégal nag suñu programme moom fépp ñu ngi koy wax ñun nekkuñu fi di xas nekkuñu fi di dénoncer dañu am ay propositions yu concret yu ñu bëgg a tegal Sénégalais yi assemblée de rupture voter ay loi yoo xam te ne day arranger Sénégalais yi voter ay loi yoo xam te ne day ñëw ci askanu Sénégal. Beneen bi mooy il faut ñi am loi sur la question de l'homosexualité affaire mu góor jigéen moom faaw ñu wax ci lu leer ñun nag dañuy ñëw pour leeral dañ ko criminaliser tere ko fii ci Sénégal ginnaaw ñoom waa Macky Sall ak ay àndandaroom yëpp dañoo ragal aborder question yi ndax tubaab yi ñu ngi leen di seetaan ñu ngi leen di déglu
Macky Sall sax buy dénoncer question bi da koy wax ci olof lay naan du fi amee mais buy wax français day naan nous ne sommes pas encore prêts donc loolu mooy bëggul leeral affaire yi ñun nag dañ koy leeral dañ koy tere fii ci Sénégal kenn du fi nekk góor jigéen ñu koy seetaan loolu moom day leer si ñun beneen bi mooy dañuy wote loi boo xam te ne ressources yëpp yu ñu am na dellu ci askan wi ñu ngi am fii gaz tout près mais santiruñu ko ci suñ commune bi santiruñu ko également ci waa Ngadiaga yi ñoom déjà amuñu ndox loolu déjà problème la donc dañoo bëgg a defaraat Sénégal te élection yi suñ ko gagné incha allahu rabi ñoo ngi yaakaar ni dinañ gagné ji 2024 am fii président bu bëgg Sénégal président boo xam te ne nekkul fii pour tubaab yi président boo xam te ne intérêt Sénégal lay défendre loolu tamit baax na ñu wax ko Sénégal yi dégg ko élection yi mooy ñi may yoonu 2024 bi donc ñoo ngi ñaan Sénégalais yi ñu jox ñu victoire ñi defar Sénégal ñi defar réew mi comme ça réew mi ku nekk gis ci sa bopp donc maa ngi leen di remercier bu baax